العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen bii di Jazbou TV fas yéene indil leen téere bu am solo muy njàngaleem Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu li nga xam ne wax na ne sama mbind yépp texe la ñeexal xeet wi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon yéene it ci jaami yàlla yi taxoon mu topp àll yi wax ne dugg na ci mboolem gox yi pour mën a dimbale xeet wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam préparé it ay ndawam yoo xam ne ñooy nekk ndaw yu dëgër mën a dimbale diine radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim. téereem boobu Baay bind na ko bi muy am ci ñaar fukki at ak ñaar wax na ko ca mujjee téere ba bind na ko def ko muy kado ñeel umma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. téere boobu di Ruhul Adab moom lañ bëgg a tàmbali ak yéen incha allahu rabbi su ngeen ñu toppee rek fii ci Jazbou TV incha allah danañ fas yéene indil leen ko ba nga xam ne jeex na tàkk comme ni ko Cheikh Ibrahim di ko jàngale. su ko defee nag téere boobu Baay mu ngi ci tàmbali di présenté boppam waaye di présenté it woy juróom bi nga xam ne ku màgg la woon boroom xam-xam la woon ku loxoom guddoon la ci firi alquran mooy El Hadji Abdallahi Niass. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di tàmbale téere bi di wax ne yaqulu ibrahimu najlul haaji habdil ilahi badrin al wahaaji mu ne yaqulu dana wax ibrahim mooy turam najlul haaji kay doomi haaj. Baay munoon naa wax ibnul haaj waaye su waxoon loolu amaan na dëgg-dëgg du tolloog ak kii wax waaye mu ne najlul haaji habdil ilahi ki nga xam ne mooy jaamab yàlla ba mooy El Hadji Abdallah badrina ka nga xam ne mooy sunu weer alwahaaji bada aji tàkkal wala bada aji leeral alaaji Abdallahi la Cheikh Ibrahim di wax radiyallahu anhum jamian mu ne min baadi bismillah gannaaw turu yàlla gi muy tudd turu buur bi nga xam ne mboolem waxi borom xam-xam yi seen wax yëpp danañ koy tàmbalee ci tudd turu borom bi nga xam ne mooy kiy joxe kartan ba li nga bëgg nga mën ko. Cheikh Ibrahim ne min baadi bismillah gannaaw bismillahi summa alhamdi lillahi topp alhamdulillah maanaam topp sant yàlla si tawlil azimil majdi ki nga xam ne mooy borom ak xéewal gu mag gi borom ak tedd nga gu mag gi kooku mooy yàlla. Baay ne nasiyaatu min nii maa ngi leen di laaye biir wala lii daal ak laaye biir la min nii gu tukkee ci man goo xam ne dafa jógee ci man ilaa ixwaani jëm ci samay mbokk. lan la ñuy laaye biir faltum siku na ngeen jàpp tariqa tijaan tariqa Cheikh Tijaan radiyallahu anhu. ñu ne Baay tariqa boobu lu tax ñu war koo jàpp mu ne tariqa maadil fadli la wa ridwaan tariqa la boo xam ne dafa fees dell ak ngërmandeel yàlla ak ngëneel ak ngërmandeel yàlla. aussi ça ñu ngi ko fondamaayee bi sunnati ci sunna wal furqaani ak alquran. mu mel ni Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wax nañu mooy kan wax nañu way juróom bu góor tàmbalee na waxam ci turu yàlla teg ci sant yàlla waaye tamit yàlla mi nga xam ne mooy borom ak xéwal gu màgg gi. Baay ñuy laaye biir jëm ci mbokk yi waaye jëm ci ay doomam ay njaboot gi mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu waxi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. lim ñuy laaye biir mooy na ngeen jàpp tariqa Cheikh Tijaan bi mu ne ndax tariqa la boo xam ne dafa fees dell ak ngërmandeel yàlla ngëneel yi ak ngërmande. tariqa boobu ñu ngi ko fondamaayee ci alquran ak sunna. kon wax ji Baay bëgg ñoo wax am na sukkandikukaay insha allahu rabbi dina leer. mu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bëgg nañoo laaye biir kon lu am solo insha allahu rabbi bu baneen darsu bee ñu tàmbalee wala continuer ak yéen ci walaasimu laasima si tariqi insha allah
ñu ngi yemale sunu kàddu fii di jéggalu bu baax di wax ne insha allahu rabbi su ngeen ñu toppee danañ ànd ak yéen andil leen ko comme ni ngeen ko bëggee ànd ak ñaan borom bi may ñu kartan bañ man koo eggali ci jàmm wa aqiru dahwana anil hamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu